seen ak seeni yelleef merloo ay nit yëngal xol yëg dënn yi tabaski ren ji yéene kaay bi dama Sénégal dootu ko fàtte mukk ci xol yoo xam ne ñu ngi julli waaye metti na ci dënn yoo xam ne ñoo ngi fas yéene julli waaye ñàkk nañ xar daal di cher lool la mu war a àndal ne ko danduma ñu ne déeta waaye bar na ci gox-goxaan yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru ma ne la ndox tokkuk ndox amuñu ko ña nga yenu ay paan di root ci naaj boo xam ne tàng na jër ci coono koo xam ne soxna yaa ngi koy dund ci warum ndox mar day taali booleeg xol yu tàng ci ñu ëpp ci soxna soo xam ne seeni doom ci boppam ñi ngi ci biir kaso bi bu fa seen doom nekkul seeni borom kër nekk na fa réew mi ko dijee naan Ousmane Sonko de ma nga naan ay gaayam ma ne la tabaski leen ci jàmm le point yéene kaay naan man tabaski bi daal gën saar bu Abdoulahat Sall moo cay def lu am solo ci njaayum xar mi nga xam ne tax na ñu bëri daal di seddu tribune yéene kaay ne ko déddu ñëpp de ren jii daal métti na ba jéggi dayoo ma ne la réew mi ñu ngi dund jaxan na ma goo xam ni maar day taali te tabaski gii moo nar a faagaagal góorgóorlu fa yàllaahu ñu ne déeta waay Sall ngaari lam tooro buur gede ne damay ndéwénal gaa yi daal ne leen aljuma du ngeen liggéey te daa ngeen fayeeku l'observateur naan kon ab ndéwénal la président Macky Sall daal di sédde askan wi Ousmane Sonko daal di leen di waar naan askan wi tabaski leen ci jàmm ndax tabaski dafa warteru sell la waaye bu nu tabaskee ba nuppi danaa woon président Macky Sall naan laak naka la lii ko dajee naan man Ousmane Sonko ma ngay wax di dalal xelu nag ay militant ci moom Walf ko dajee naan man Ousmane Sonko kay daf leen xamal dina seen xel dal yéen daal tabaski leen ci jàmm bu nu tabaskee ba nuppi ma wan leen yoon wan yi jaar ngir faagaagal président Macky Sall yéene kaay bu Walf Fadjri bi naan man ca troisième mandat waaye tam ci jàpp yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp doomu aadama yi di sénégalais moom Aïssata Tall Sall moo demoon ca parlement européen ba ngir fas fa yéene setal président Macky Sall wecc waaye ca parlement boobee lan waase Sénégal ba mar day taali tribune yéene kaay naan kon kaay maa mën maa ëpp doole Pavel Fischer nekkoon candidat ci présidentielle bu Tchèque ba dafa xam le ni président Macky Sall mënta am ñetteeli mandat ci réew mi waa F24 naan bu ko bëggee sunu kanam lay daal di taxaw du dialogue national na ba mu neex ko moom président Macky Sall mu xëy suba naan ñii ñooy bokk ñii duñ bokk te Sall nag fas yéene bokk moom F24 naan kon ñoo lay baara yow Sall ngaari kay fii moom mandat doo ko fi sampe te doo bokk Père Idrissa Diop ci direct news naan crise bi am ci réew mi mën ngeen ko ji ñëppam des président Macky Sall te ñaaw na lool ci ay acteurs politiques ñu taxaw naan président Macky Sall bàyyil faat ay sénégalais mel ni moo leen di faat Le Soleil yéen a kaay naan Sall daal boobu ma ngay dajale rek lu ëpp junniy milliards andi na ko ci réewum Sénégal Tribune yéen a kaay naan ko déet junniy milliards yi ak téeméeri milliards yi ak juróom-ñaar téeméer ak yeneen yu ñuy lim fan la feeñ ci góorgóorloog Sénégal tey la Sénégal gën a métti tey la sénégalais yi gën a xiif ndax ñu ngi wàññi lu toll ci 1 million boo xam ne lekkuñu naanuñu tey la Sénégal am jafe-jafey ndox ci réew mi capital bi ma ni la ay fan a ngi nii amuñu tokk ndox gu nu root tey la Sénégal gën a ndóol tey la ñuy jëndee gën a cher ci réew mi tey la ñuy sol gën a manqué gën a cher ci réew mi tey la góorgóorlu gën a yëg ñàkk ci réewum Sénégal tey la soxna yi gën a yëg ñàkk ak marché bu naqari ci réew mi xaalis boobee ñu ne dafa dugg ci réew mi fan la ko góorgóorlu yëg Tribune naan yëgu ko fenn de bu ñu waxalee yàlla rek góorgóorlu yëgu ko fenn ndax Sénégal ku ne metti wulaa ne la da ngay nelaw yeewoo goo réew mi day daanaka jaxannama la ci mettit ci coono yoo xam ne askan waa ngi koy dund ci jafe-jafe yu métti yoo xam ne askan waa ngi koy dund lekkuñu ba suur naanuñu ba mandi rax ci dolli coono àddina dab leen fitna daal di nekk ci réew mi Sénégal mel ni ndumbelaan ñëw fi doole dib tooñ xaajaloo am ci réew mi ndax wàllu politique L'Observateur naan kon dangaa demul ba Linguère waa ji dafa bëggoon amal ab réunion Pastef magam bi ne ko ndaje bi du am ci kër gi mu daal di damm encham ña nga xam ne ñooy ñibbi sigi coor ñu ngi dund jaxannama ci réew mi ndax fépp fu yoon ñu baare ko rax ci dolli ba toog dem dikk dematu fa fi mu ne ñu war a tabaski ji ñi ngi dund jaxannama seen biir réew moo xam ni maar day taali docteur Bakary Samb ci yéene kaay bi naan nan dem rek réewum Sénégal day ñi ngi woo violence di woo fitna loo xam ne musuñu ko xamee sénégalais yi fi mu ne nag sénégalais amul fitna jeex na ci réew mi ndax def nañ ko ci dënn yi te nañ waxante dëgg docteur Bakary Samb ne am na lu doon nelaw ci réew mi muy dal yee nañ ko ña nga jëmee réew mi foo xam ne attention Sénégal dong moo ci mën a génne boppam ndax bu loru amee sénégalais yi ñoo ciy loru ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm